dañuy tere ku témoin maa ngi devant les médias sëñ Mbaye Sall bi may xam Serigne Issa Touré boobu j'ai 25 ans daayira bi mu dëkk taxawal sos ko man maa jëkk téye micro tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma nekk ak moom ci mbaax laa ko xam ci tedd nga laa ko xam ci Cheikh Al Hadj Abdou Aziz laa ko xam ni moom kenn la woon ci moom kon bu li amee ku ñëw naan dañ koy tere di wax mooy ku dañuy tere ku wax njaaxum mais man xam naa ko ci mbaax yàgg na dama ni booba 25 ans laa am may ànd ak moom daayira bi 3 personnes fa nekkoon 3 personnes man Vieux Korea Diop yal na ko yàlla yërëm ak mag ñi nekkoon Parcelles Assainies ñoom ñëpp génn nañu àdduna bu samedi ñu daje tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi may tëje sama kàddu du ma sori je ne veux pas exagérer mais bari na ñuy wax léegi la bi mu neexee rek waaye yaa 30 ans ci ginnaaw dëkk bi nga xam ni fa la suñu mbokk yi wàññeeku bëgguma wax turu yi ndax ñaawal ko mooy ñi nga xam ne dañ leen tudde ñu wàññeeku maanaam les lépreux dëkk bi ñu dëkk da daan toog ba yàgg mu wër taalibe yi wër sénégalais yi bari ñu jox ko ay yére jox ko ay mbajj jox ko ay dàll jox ko ay t-shirt jox ko ay yére ba camion yi fees ñu ànd ak moom man maa doon ànd ak moom ak Habib Mbaye bu Tiwaawan ba ñu demee ñu séddale ko suñu mbokk yooyu ça fait 30 ans et quelques sëñ bi bu loolu yàgg na ma di la xamal ne nag kii ku baax la képp ku jëf-jëf ji nag bu dee nit a ko jëf la vie est devant nous tout court wa kafa billahi shahidan nañu bàyyi caaxaan te wax ni kii incha allahu taala li nu xam ci moom te yaakaar ja du tas mooy dina dajeeg soppeem wala reem Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala ak kilifa diine yi ko témoye yëpp bu ma waxee damay guddal dañ daan toog ci moom ba guddi ñu ni noo ngi tëddi man je suis à la Médina ñi ma xam ci média yi bari nañu ñi ma xam min ci média yi bari nañu waaye lay wan ni nitu yàlla la ku baax la boo toogaan ak moom di lekk ngay dagg ndawal di ko tegal ci kanamam bu ko jëlee dala koy puusaat nga jël ko dagal ko mu puusaat ko li ma lay wax c'est vrai mon ami yenn yëpp ay wax la bu ñu paree ma ni ko waaye sëñ bi li tax ñu lay daggal yàpp yow kilifa nga kat nga dinu ko puusaat mu ni ki ma daggal day tux cigarette day naan sàngara boo masee tux mbaa ngay naan nga ñëw du la bindal dara da ngay ñëw mu jox la loxo xool la moo xam la mu wax ci baatin rocc loxoom dootoo tux dootoo naan Serigne Issa Touré yal na yàlla jéggal ko yal na ko yàlla yéeg ci barzaqu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax daf nu daan tere lu baree bari ci jubadi man bi Alaaji Abdou Aziz génnee àdduna te moom sëñ Abdou rek la bëgg dama wut benn maxtuume taf ta photo maam Abdou ma ñëwee ba mu fekk ko mu toog ma ñëw way bi mu gënoon bëgg ci àdduna nag mooy innal manaayi la moo tax ma doon buñ koy génne ci morgue bi su ma neexee way mais jaru ko Cheikh dina ko teeru fu nu masee toog bu ñu koy bakk ana lu muy bëgg ñu way ko innal manaayi la tahmimin masaya yaa way manaayi la tahmimin masa ma ne ko sëñ Issa innal manaayi la sëriñ Issa ñu ngi lay jaale maam Abdou way manaayi la gi boo leen dee xool benn la xool yëpp a tooy mu di mbokk am di jàmme ak képp koo xamante ne si jóge nga ki nga xam ne moo di Serigne Issa Touré Issa Touré dafa doon nit ku baax koo xam ne
yàlla daf ñoo xañ koo xam ne macha allah nit ku baaxoon bëgg njaboot bëgg lislaam bëgg am diine yar ñu ci lislaam yar ñu ci diine yar ñu ci respecté mag yar ñu ci gëm sa bopp bu leen soxlaal kenn dara fu ngeen toll di leen gëm seen bopp na leen seen ñàkk doy leen topp leen yàlla respecté leen seen ñaari waajur loolu rek moo doon ay waxam julli leen woor leen waaw sama papa ba muy génn àdduna daf ko woo ba mu toog mu dénk ko njaboot gi ba mu ko dénkee njaboot gi ba tey teggiwul loxoom lépp lu ñu soxla suba ba ngoon Serigne Issa taxaw na ci ba mu jeex tàkk ku xewle Serigne Issa taxaw oyof goo xam ne xale bu tuuti mën na koy yàggal fii léegi day jóg di déplacé di ñëw di ñu seet si ndax oyofam mbaaxam man de lu baax laa xam ci moom man ba ma tegoo ci loxoom ba tey lu baax la mës a gis ci moom te moom laa xam ñàkk nañ nag koo xam ni kii Sénégal la ko ñàkk bootoon 400 daayira di nit ku baax ku bëggoon mbokk ku bëggoon di dox mbokk macha allah liggéey ñàkk jariñu ay toolam la yoroon am na taalibe yi di bay moo cay jiitu bay bu jotee mooy jiitu taalibe yi topp ko musul bàyyi kenn te musul tàllal loxo benn taalibe ne ko jox ma nangam sasul kenn ñàkkam lay jël di jox dimbali ay ndongaam di togg di leen jox lépp utal leen ku nekk ci waañ bi lépp moo ko yoroon tàllalu kenn loxo ndongaam yalwaanul kenn tasewu la kenn benn ndongo ñu ne kii ndongo sëñ Issa Touré la amul kon nag ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp di ko massawu ñëpp nag ndax ñëpp a ko ñàkk alhamdulilah sant yàlla waa ba tey mbokk yi mi ngi noonu boole leen xool seede gi benn la koo wax Serigne Issa nit ku baax woon te amoon ak li nga xamante ni moo di taalibe mi ngi noonu mbooloo moomu yëpp dañoo ñëw ngir teewee levée du corps bi nga xamante ni si moo di Serigne Issa Touré mbokk am di jàmm taalibe ñoom ñëpp ñoo ngi nii teew fi gis ngeen noonu mbooloo maa ngi noonu xol yëpp tooy na ab tiis lañ fi ñëwee ndax ñoom daal nee nañ lii Serigne Issa daal xajoon na fi mi ngi noonu tey daal fii la levée du corps bi doon xewee fi nga xamante ni si moo di CTO ñu ngi taaxirlu ba léegi nag xamaguñu autopsie ana lan la génnee ba léegi daal ñu ngi taaxirlu mi ngi noonu mbooloo moom yëpp ñu ngi waajal ngir mbokk internet Buzz Media TV noonu lañ ko gisee fii si buntu CTO di levée du corps Serigne Issa Touré muy lu daw yaram lu doy waar di ngeen kàddu yi fi jot a jub